17 millions de francs loolu mooy xaalis bi waa ji yóbbu en quelques minutes. asalaamaaleykum mbokk yi da leen a jàmm ci sunu chaîne 221 Dakar tey li ñu leen indil dafa garaaw dafa yéeme te dafa war a servir d'avertissement pour commerçants yi ak citoyens yi yépp. image yi ni gis nii du film d'action de ay vraie image de vidéo de surveillance la ñu am ci benn braquage à main armée. mais attention avant ñi analyser am na précision bu am solo erreur horodatage am na ci caméra bi. écran bi dafay wane 12h56 ñu yaakaar ni bëccëg la mais en réalité caméra bi dafa déréglé. nañu dem seetaan vidéo bi ngir def ci ay jàngat mais balaa loolu comme chaque fois ñu koy defee ñu leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partage ko loolu nag def ni dina dooleel sur ce bu neen dem. 구도력 네, 요즘에 나왔다. 선대방. 지금 나왔다. 선대방. 아우, 불쌍해. 아우, 불쌍해. 불쌍해, 아우. 알아요. 알아요. 뭐? 커플. naka la lii mën a am avec une telle audace xoolal lii bu baax braqueur bi mu ngi ñëw tout seul amul complice
Regardez bien sa manœuvre bu ñëwee dafa gaare otoom en marche arrière ci kanam boutique de prêt à s'enfuir loolu dafay wane ni waa ji préparé na kuwam bu baax xam na ni vitesse de réaction mooy secret bi mu ngi génn ci oto bi remarquez cette tenue pantalon bu ñuul aux manches longues bu foncé ak ay grosses chaussures mais détail bi gën a am solo mooy casque moto bi mu sol casque blanc la bu am ay bandes vert jaune rouge lii ça l'aide à cacher complètement son visage ci guddi gi waa ji dem na directement ci grille métallique yi yor na chasse-clou ak ay outils pour forcer porte bi ni mu koy defee doo koy xool mu nii la kii liggéey de mi ngi ko xam dafa tàmb yenn jëf yi moment bi muy forcer grille yi bruit bi dafa am passant yi mi ni commencé di ñëw wala di ko xool pour xam liy xew mais braqueur bi dafa dëgër bopp te dafa violent gaa bi dafa yor arme à feu mu ngi saaga nit ñi di leen xulool di leen menacer à haute voix ci mbedd mi mu ngi wax ni ku ko jegee rek mu door la balle c'est un individu armé et extrêmement dangereux loolu moo tax kenn ñemewu ko intervenir nit ñi dañoo dakk di xool wala ñu daw pour sauver seen bakkan ndax xam ne mi ni gaa bi mën na tirer à tout moment après quelques minutes ci biir ba mu bëttee coffre bi kàccoor bi génn na mu ngi yor benn énorme sac translucide 17 millions de francs CFA en billets moo ci biir xooleel ni mu koy porté dafa penché tuuti loolu prouvé ni sac bi dafa diis dafa am volume mais mu ngi force ba yóbbu ko ci oto bi mu garé woon en marche arrière mu dugal sac bi dugg ci otoom daw tout seul lii dafay prouvé benn mbir opération bu ñu préparé minutieusement la gaa bi xam na ni guddi la xam na ni kenn du ko tere ak arme bi mu yor te surtout xam na ni xaalis bi mu ngi fa piste ou top di wala fuite d'information interne loolu la ñu war a seet en premier ndax naka la benn nit tout seul di ñëwee guddi yor matériel bi faux xam fu mu war a bëtt direct pour jël 17 millions kenn du xëy rek def li au hasard ci 221 Dakar sunu but mooy joxe ay ndigal pour prévenir lii ay failles de sécurité yu grave am na fi te ñépp war a jàng ci mbir mi benn garder les liquidités bàyyi 17 millions de francs CFA ci biir boutique guddi erreur bu mag la xaalis bu toll noonu mënul fanaan ci place dafa war a dem banque ñaar vulnérabilité aux grilles yi ñi ngi gën a woyof ba benn nit à chaque mot mën koo bett dafa war a am yeneen système de verrouillage yu dëgër ak coffre-fort bu scellé dans le béton ñett l'absence d'alarme active guddi caméra de surveillance dafay baax pour filmer ak analyser luy xew mais bu alarme amul buy déclencher pour sonner fort alerter voisinage bi wala l'ordre braqueur bi am na temps pour liggéeyal boppam ku xam casque vert jaune rouge bi wala nga gis oto bu garé en marche arrière ci zone goobu def leen dànk te moytu bu baax attention ne jouez pas au héros kii dafa armé te dafa prêt à tout commerçant yi entrepreneurs yi moytu leen bu baax protégez vos investissements jërëjëf seen teewlu ci 221 Dakar bu vidéo bi amoon solo abonné wu leen def leen pouce bleu pour soutenir la chaîne te partagez ko au maximum pour sensibiliser ñépp on se retrouve très vite pour un nouveau décryptage jàmm ak jàmm